اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سي شيخ dafa mel na beneen discours xaju fi, beneen conférence itam xaju fi, ndax sëñ bi indi na fi conférence bu jafe-jafe parce que conférence conceptuelle la, ay concept la doon manipuler mu nekk lu jafe-jafe, waaye yàlla sol na ko xam-xam bu nga xam ni bii tey ku fi jóge daa am loo yóbbaale. ñi ngi ñaan yàlla teraanga bii mu nu yàkkal si guddi gu saf yàlla, si jàkka ju saf yàlla, si dëkk bu saf yàlla, si weer wu saf yàlla, rabiul awwal, rabiul baraka wa rabiul yumni wa rabiul xayr. si bés bu tedd bi nga def conférence bi nga xam ni loo si yokk dara, loo si yokk leneen rek xajamal ko. waaw sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm, di am yaakaar si yow, si xadara bii di sa xadara maam, ndax wax dëgg yàlla mag ñi dem nañu, waaw doomu mag ñi ñoo fi des ak sëtu mag ñi ñoo fi des. ñi ngi ñaan yàlla rek ñu bañ desee puso bi mu réer, insha allah du nu desee puso bi mu réer. ñaan yàlla guddal fan yi. man dama am benn problème sa maam Alaaji Malik. héritage bi mënu bàyyi, fexe na ba cofeel bi nu am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi si xolu ku nekk. xam nga lii si Hajj Malik mënoon na ko bëgg, waaye mu dem Sénégalais yi bañ ka nangul, waaye daf ko bëgg dem Sénégal yi nangul ko. soo dee dox si mbedd Tiwaawan sa yaram day daw. ay xale yu am 13 ans duñ sax déglu, duñ dem sax si jàkk ji, waaye dañuy wër di wër ba bi set, waaye ñoom noonu wax ni maa nga woon Tiwaawan si gàmm. waaw mu wax na nu màggal guddi gi, soo jëlee xilaasu saxaab ñi ko màggal yépp bu yonent bi juddoo, ku nekk ak sa forme màggal. wa azina arrahmanu linnisa أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمغفرين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما سيد منصور سمامين والنساء أذن الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحسنين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما سرين منصور سمامين ولي نساء ذي الرحمن حمل ذكور ذلك العام إكراما لمحترم. atul lëmb parce que yonent bee ngi juddu, yàlla jox ndigal képp kuy jigéen doo ëmb lu leneen lu dul góor, lépp si màggal yonent bi. kon nag suma Hajj Malik radiallahu taala anhu su fekkee ni dafa def ñu donn loolu,
di màggal yonent bi te li si gën doy waar doo ko màggal si bés bi rek année bi yépp catholique yi le 24 décembre dañuy màggal juddu yonent yàlla Isa waaye 24 décembre su passé nga gis leen ñu woote waat Noël daanu leen ree fii bés bu nekk guddi àjjuma ju nekk samedi bu nekk dimanche bu nekk yaa ngi màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lim nu fayee moo rëy Seydi Hadji Malick lim nu fayee moo rëy dafa ni sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina في عود ديننا غريبا كما في البيت يا خير راحمين ألا يا رسول الله هي أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد الترى ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد التراكم فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الأي والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع السنة في التراحم نعد عليها نواجذي مثل ما هي قال في الإساء إن ندرتها شمي góor gi ñaan bi mu ñaan ko amul cër si yàlla ñemee woo koo ñaan ilahi fajal ahlana ahlana la wax de ñun ñii ñëpp toog ahla gurbatin wa ahli ittibaai sunnatin bi taraaxam mais question bi mooy lan ñan ñooy ahlu gurba ahlu gurba ñan la bi diine tumurankee ñan ñoo àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba taxawal diine gis nga daraja boobu si diine moom la nu Alaaji Malick yéene ñun ñii toog fii yëpp mais ñan ñooy ahlu gurba si Hajj Malick wax naka Xadijatun wa aliyun وابن حارثة ومن بدعوتي هي عثمان ذو فاقدين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام يا رسول الله خديجة وعلي وابن حارثة ومن بدعوتي هي عثمان ذو فاقدين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام ثم دار لنا خديجة وعلي وابن حارثة ومن بدعوتي هي عثمان ذو فاقدين على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام يا رسول الله وعامر وسعيد مع عبيدة
عبد الله عمار سباق إلى الكرم ñii ñooy ahlu xurba bi nga xamee ni diine tumuranke na ñi jëkk wër yonent bi mooy cercle boobu te li si am solo jigéen na ko jëkk def jigéen yi ñoo jiitu Aboubacar ñoo jiitu Omar ñoo jiitu Ousmane ñoo jiitu Ali jigéen Khadija waaw sa maam si Hajj Malik ñëw rétablir ordre bi indi Khadija jiitu muy rôle bi nga xam ne ji moom la jigéen di jouer dans l'islam rôle bi nga xam ne bii moom lay jouer ci tariqa bi rôle bi nga xam ne bi moom la ñuy jouer ci Tiwaawan soo dee dox ci mbedd mi sa yaram dafay daw kooku kenn la ci jigéen ñi xam nga bi muy cité ñi jëkk dugg ci islam Omar bokk ci Omar bokk ci te Omar mooy bascule bi waaw ndax Omar dafa ñëw am doole kenn ñemewu ko waaw bi mu duggee ci lislaam ni nan leen dem sa kaaba ga julli kenn topp ko kenn ñemewu ko topp ndax doole ji mu amoon ñépp xam ko mu ñëw ci Quraysh rek ñu ni ko Omar yaa ngi fii di wax rek waaw ñu ni ko yow Fatima Sarak bintul Xataab mais topp na yonent bi mu ni ñenn ñi ma lan ñu ni ko topp na yonent bi mu daal dem si këru Fatima bi mu ñëwee mi ngi leen fekk ñi ngi jàng alquran am na ku leen di sa suuratu Taaha mu dugg si rek bett leen lii may dégg lan la ak fu ngeen ko jële ñu ni ko ñun defu nu dara mu ni ko defu leen dara li ngeen jàng fu ngeen ko jële ñu ni ko jëlewuñ ko fenn mu ni ko dégg naa ngeen ni wuy ji ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeex ak moom ba deret tuuru deretu Fatima tuuru parce que kenn ñemewul woon Omar waaye moom xeex nag frère am ba deret tuuru bi deret bi tuuroo nag te rakkam bu jigéen la mu am lu mu yëg ndeysaan mu taxaw xeex nag moom dafa xeex ak moom mu ni ko maa wuy ji yonent bi maa tey te mënoo ci dara xam nga ci Makka jamono jooju nga xam ne ku jur doom bu jigéen da ngay am gàcce da nga koy suul ngay am sa rakk bu jigéen mun la maa ngi dem ci yonent bi moom laa gëm moom laay wuy maa tey de doo ci mën dara kan la ko wax Umar ibn Khattab waaye bi deret di tuuroo rek mu am lu mu yëg ndeysaan ni que li ngeen di jàng lan la fekk ñi ngi jàng suratu Taaha moom frère na ij mu jël ko jàng ñu waaw yéen yonent bi sax fan la nekk Muhammad fan la nekk ñu yóbbu ko ci Muhammad Omar bi muy ñëw bi ko gaa ñi gisee ñoom ñëpp ñu ngi tiit ndax réputation bi mu amoon nitu ay la woon waaye bi mu dugg see ñu koy bëgg arrêté yonent yi ñu bàyyi leen ko mu agsi bi mu agsi mu ni ko toogal Omar mu toog Umar mu ni ko loo bëgg ñu waxtaan ba juboo mu dugg ci diine islaam ñu toog waxtu julli jot temps boobu kenn ñemewul julli ci Makka ci Kaaba gi mu leen comme maa ngi tey ci islaam tey suñ dee julli ci Kaaba gi leen yu jóge ñun ñëpp noonu dem ci Kaaba gi Omar di dem kenn ñemewu ko arrêté ci yoon wi فاروق ثم بهم كان الخروج لنا بالمسجد الحرام مولانا وصلي يا إلهي
فاروق ثم بهم كان الخروج لنحو المسجد الحرام مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم مصطفى وإنهم خرجوا من بعد كونهم زجلا وكان شهاب الدين ذا سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم ولا يصلون إلا في شعابه إذا ما اشتد عسر فيسر الله في شيخ سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم مصطفى وبالنبي أسلم الفاروق ثم بهم كان الخروج لنحو المسجد الحرام وسليا يا إلهي وجزيا أبدا متقلي عنا محمدنا مختار في القدم jërëjëf sëñ Ablaye ne si loxo yonent bi la tuube nekk jullit waaye Omar itam moo tax ñu génn dem Makk di julli ci dem si Kaaba gi di julli kooku kenn ñemewu ko woon bi lislaam de lislaam ba tey bés boobu leen ko mës def Omar dem di dem si Makk di dem si Kaaba gi kenn ñemewu ko arrêté te ñoom ñëpp a ngi taxaw mais loolu lan moo ko waral te loolu laa bëgg génne jigéen moo ko waral Fatima bintul Xataab moo wax ak moom fekk mu tuub jëkk ko tuub mu ni ko dégg naa da nga topp yonent bi mu xeex ak moom ba deret tuuru su ko mel ne Umar mu ni ko mënoo si dara yonent bi laa gëm bi mu gisee deretam nag mu am lu mu def si moom mu ni ko kaay ñuy waxtaan li ngay liir jox ma ko ma liir muy liir siiratu Taaha jox ko mu liir sëñ bi bëgguma xajamal sa conférence waaw conférence bi dama sant yàlla daaw dama bind ci gàmmu gi l'exceptionnalité intellectuelle de l'Hadj Malick Sy exceptionnalité boobu nga xam ni su dee wàllu xam-xam mooy sunu marque de fabrique ñun waa ak Alaaji Malick exceptionnalité boobu nga wone dama dem il y a 4 mois à une conférence en Mauritanie Nouakchott titre bi moo doon at-ta'limul atiq wa dawruhu fi silm wa fi nashr thaqafa at-ta'limul atiq l'enseignement traditionnel enseignement boobu nag le Seydi Hadj Malick codifié indi méthodologie indi ay programme Sénégal yëpp programme boobu la ñuy appliqué waaw kon li ñu ñaan yàlla rek ak kerse bu baree bare fii dam waroon ñëw bés bu nekk toog ak yéen waaye dama si am ndigal bu mag ñi nag waaw
ndax que sëñ Moustapha lan mooy aada bi wala yu suñu ñëwee ba fii Tivaouane dañuy teg seen bagage dem ziyaare ji góor yi tey recevoir na waa Gambie recevoir na waa Ndomba ak waa nu mu tuddati non xuma ëllëg la ak Richard Toll donc semaine bi yëpp wala yi su ñëwee teg seen bagage ñëw fekk ak ronk te waa ronk laa jël ak waa Gambie muy ay ziar yu mag a mag mais comme man ziarun ma raw du góor gi la ñuy ziar si su fekkee ni ñëw nu fekk nu fa kenn itam day doy waar ma tranché que mag sëñ Mansour sama Abdou génnee àdduna daf ma woo ni am na lu mu daan defal sama Abdou léegi yaa mag si xale yi yaa ma koy defal ma ni que lan la munuma yaa may jël si yóbbu ma réception officielle yaa ma jël si aussi yóbbu ma bourde bi fii si yaaka jee mu ni ma premier bourde na nga ñëw premier bourde ma ñëw allahu akbar ma ñëw jël ko ànd ak sëñ Abdou ñu jàpp si loxoom indi ko fi mu def bourde bi ba bourde bi jeex ma delloo ko si néegam mun ma kon ba ëllëg ma ni ëllëg ma ni ko papa ëllëg amul mu ni ma ëllëg amul mooy lan ma ni ko à partir de ëllëg damay am ay ziar waaw mu ni ma nga battale ko ma ni ko tubaab yi de nee na on ne délègue pas l'essentiel des ziar yi ñu ñëw di ziar si sëñ Moustapha il faut que ma toog fa mënu ma ko am ne waaw sa papa doo ngi toog ma ni ko papa doo si wax mu ni ko sëñ bi bàyyi ko mu recevoir ay taalibe papaam te lii comme ni mu ko waxee kenn mënu ko battale ñu jox ma si ndigal waaye itam ñu defal ma benn faveur si guddi googu bi ma laata dem sëñ Abdou woo ma ni ma kaay ma doo demee noonu dañu invité maag sa papa à une conférence moo xam ne bi Obasanjo moo koy présider au Nigeria dañu bëgg nga représenter nu fa comme c'est un pays anglophone man leen amul benn mënu ma déet tu t'engages à le faire parce que soo xasee ba génn fii xaw ma fan ngay dem ma ne ko papa dama koy def ma dem def ko ñu nommé ma au conseil c'est le conseil africain des chefs religieux ñu def ma ci bureau bi bugguma ko ma woo sañ at mu ni ma accepté quelque temps après ñu dem à Kyoto au Japon américains yi woo ma ni ma dañu bëgg nga nekk dans la direction nationale ma leen mënuma ko parce que am naa déjà son poste à Jeddah mënuma ko booy ma woo sëñ Abdou ni ma nangul ma daal di nangu depuis 17 ans je suis le co-président du Conseil mondial des religions pour la paix catholique yeeg ñi gëmul yàlla musulman yeeg yëpp man maa leen di représenter ci stick boobu lu tax yàlla ak sëñ Abdou te damay nekk en pleine réunion di xalaat sëñ Abdou ni sum dul woon sëñ Abdou tey fii ma toog duma fii toog waaw kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm kontaan nañu ci conférence kontaan nañu itam ci niveau bi noonu rek la mën demee waaw na yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla yàggal teraanga lu nu mën ren yal na nu mën deewoon lu ko ëpp te yàlla bu nu jéem lu nu tere wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa Serigne Cheikh nee na moom kay daanaka xanaa ñaan